asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk groupe soppey Ousmane Sylla Kaw Kaw seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di sàkku si yéen ñaan bu baax di ñaan yàlla boole ñi ci mbooloom jullit ñi te may ñu dund ci lislaam dee ci lislaam ci barke saxaaba yi ridwanullahi alayhim. yàlla may ñu ak mbaax te saxal ñi ci yoonu mbaax yàlla may ñu ak njub te saxal ñi ci njub googu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke noddukatam ba Seydina Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu. ñu ngi ziyaara ñëpp di leen wàcce seen wàccuwaay di leen ñaanal fanu gudd lool ak wér-gu-yaram di leen ñaanal tawfiq ak taysir di sàkk si yéen ñaan bu baax di ñaan yàlla may ñu fathu may ñu lijaaba ak qabul may ñu wilaaya ak wirasa may ñu inaaya ak diraaya yàlla may ñu sutura si àddina ak sutura si àlaxira yàlla may ñu dund ci lislaam dee ci lislaam ci barke saxaaba yi ridwanullahi alayhim. ñu ngi nii mboolem mbokk yëpp nag ak fu waay man di nekk di fa naan ndox di fa nooy oxygène mbaa nga fay lekk ceebu jën mbaa mbaxalu gerte mbaa ci rey mboq wala nga fay naan café mbaa attaaya mbaa meew ñu ngi lay jotal suñu nuyoo ak suñu ziyaar ak suñu ndokkeel di santati yàlla bu baax a baax comme niñ ko baaxoo di sante jamono bu nekk ndax daal jamono bu nekk rek yàlla mu ngi ñuy defal ay xéewal di ñuy defal ay teraanga di ñuy defal ay wërsëg yu rafet ak yu yaatoo yaat te ñun ñëpp ñu ngi yëg suñu bopp ci xéewali yàlla yooyu kon nag dara waruñu lu dul ñu koy sant jamono bu nekk te ñuy feeñal cant googu noonu. léegi nag dañoo bëgg ñëw ak yéen waxtaanee kenn ci sun mag ñu baax ñi nga xamee ni nii am nañ leen ci sunum réew te ñu nekk référence ci nit ñi waaye nekk référence ci képp koo xam ne ni yaa ngi xeñtu yoonu mbaax képp koo xam ne yaa ngi ut a baax ñooñu mën nga leen a def référence waaye mën nga di jàng seen jaar-jaar. léegi nag ci weeru koor li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon xawlu zuur mooy waxi neen ak waxi caaxaan loolu tax na ba nit ñu baax ñi daanañ def bu weeru koor jotee ñiy waxtaanee nit ñu baax ña leen jiitu woon wala ñiy waxtaanee alquran di ko jàng wala ñu koy firil nit ñi wala ñiy waxtaanee siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ñi tànnoon waxtaanee nit ñu baax ñi nga xamee ne nii ñoo ñu jiitu woon nit ñu baax ñooñu nag liñ ci am bëri nañ lool. léegi nag tey dañ cee tànn génn góor goo xam ne nii moom la ñuy wax Seydina Umar ibnu Saïd al Fouti radiyallahu taala anhu muy Maulana Cheikh Alhaji Umar mi nga xamee ne nii waa Fuuta la loolu mooy Fuutanke la Cheikh Umar mi nga xam ne nii Fuutanke la sénégalais yi xam nañ ko mu nekkoon jenn jàmbaar joo xamee ne nii jullit la woon ci lislaam la judd si la fekk ay waajuram nekk ay nit ñu baax. moom sax yàlla dogal na si daara la jut si daara lañ ko ëmbee ndax Cheikh Omar baayam Mam Saïd Tall mi ngi ko fekk booba muy denc yaayam daal mu ngi woon Pire gi ngeen xam tey ñu naan ko Pire Sañaxoor nga xam ne fa la université boobu nekk Pire googu bi mu nekk daara foofu la Mam Saïd Tall nekk na fa lu mat fanweeri at ak ñaar mooy 32 ans bàyyi Cheikh Omar nekkoon na ko Pire Mam Saïd moomu nga xam ne ni mooy turandooru Cerno Seydou Nourou Tall Mam Saïd nag bi nga xamee ne nii avant muy jugee sa daara ja demoon na ba nekk kilifaak daara ja nekkoon na kilifaak daara ji ci Pire googu Cheikh Omar baayam nekkoon na kilifaak daara ja ndax yàgg na fa jàngee na fa jàngale na fa nekkoon kilifaak daara ja léegi nag fa la dencee maam Adama Aysa waaleykum salaam wa rahmatullah toogal maam Adama Aysa mi nga xam ne nii mooy yaay Cheikh Omar moo tax yaay Cheikh Omar foofu la ëmbee Cheikh Omar gannaaw gi nag si lañ dem alwaar fa la juddoo. léegi nag Cheikh Omar nag ràññeeku woon na lool nag ci wàllum jihaad ci yoonu yàlla da see amoon ndigalal boromam itam am ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ndigalal yàlla ndigal lu wér am ci itam ndigalal Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu te loolu bu ñu waxtaanee jaar-jaaru Cheikh Omar kemtalaay lu ñu suñ taamay du ñàkk dinañ ci yegg si Cheikh Omar ndigal yi nga xam ne nii am na ko door a taal jihaad ji maanaam du ne dafa xëy nii rek yore ay armes yu bëri wala mu xëy am doole nii rek ne damay dem jihaad yi déedéet daf see am ndigal loo xam ne nii ndigal loolu mënut koo ñàkk wéyale ndigal lu bàyyi ko ci boromam. Cheikh Omar jàngkat la woon borom xam-xam la woon bokkoon ci tariqa Tijaan waaye nekkoon koo xam ne nii itam ku amoon yitte la. man de li ma dalee gis ci histoire man ñaar yéem nañ ma ci seen wàllu yitte ñu am yitte lool kenn ki mooy Cheikh El Hadj Omar Fouti mii ñuy waxtaanee keneen ki mooy ki ñu tuddee Dul Qarnayni bi nga xamee ne nii moo doxoon penku ak xarf bi nga xam ne nii diise woon ak xukama yi ba pare ñooñu moom yéem nañ ma ci yitte ji ñu amoon nañ yitte lool waaw
Cheikh Omar nag yitte ju kawe la ko yàlla mayoon daana tukki fu ne ci àddina bi daana fa dem Cheikh Omar dem na Màkka aj na Màkka lu mu néew néew ñetti yoon ñenn ñi sax dañuy jàpp ne Cheikh Omar benn yoon la aji Màkka ñëwaat waaye lu mu néew néew dem na aji Màkka ñetti yoon waaye ñetti yoon yooyu mu aji Màkka yëpp nag amaana ñetti yëpp aj na ko ba mat mu ngi diggante Màkka ak Madina ak Baytul Maqdis ak Égypte ñëwaata gutoon Fuuta nag waaw ñetti yoon daal aj na ko Màkka dem na ba Baytul Maqdis bi mu demee Baytul Maqdis def na fa ay kéemtaan fekk na fa ay borom xam-xam ñi jongante moom ci ay masala fekk na fa ay dof yoo xam ne dof bii faj na ko mu wér ci bokk moom lekk rek wér dof boo xam ne nii dafa bokk Cheikh Omar lekk rek wér ak dof boo xamee ni nii Cheikh Omar daf leen a jox ay tegtal yu mu jëfandikoo Cheikh Omar wéral ko dof boo xam ne nii def na lu mat at daawut julli daawut woor daawut mën a nelaw sax Cheikh Omar faj na fa dof bu mel noonu ci Fatiha la ko fajee ak ci tudd ñaari baati seede yi waaw Cheikh Omar ku yéeme la faj na fa itam dof boo xamee ne nii daf koo gis rek mu wér moom Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu bi mu demee Palestine kon am na dof boo xamee ne nii mu ngi wéree ci bokk ak Cheikh Omar lekk dafa bokk ak Cheikh Omar lekk rek sa la wéree am dof boo xamee ne nii Cheikh Omar moo ko faj mu wér dof boo xamee ne nii sharif la woon waaye dof la woon xam nga yàlla moom dara safu ko loolu dool doon déretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañ naa yóbbu sa xel mi nga dof boo xam ne nii sharif la nekk ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu toog at moo xam ne nii mënta nelaw daawut julli daawut mën a woor lépp lu mu xamoon ci alquran fëtt na ko Fatiha sax mënatu koo tari dof boobu Cheikh Omar bi mu demee moo ko faj am na buur bu fa nekkoon ci Palestine buur boobu sax bi fa Cheikh Omar demee avant mu koy xam nekk na fa ñetti fan yoo xamee ni nii ndax Cheikh Omar boobu mu ngi ànd ak doomu baayam bu ñuy wax Seydina Ali ibn Saïd Seydina Ali moomu ak Cheikh Omar ay doomi baay lañ Seydina Ali moomu la àndoon nag nga xam ne ñoom ñaar ñoo ànd aj ñetti yoon yi ak bi ñu nekk Seydi Mouhamadul Ghalib bi ñuy dem Égypte di fa bàyyi njaboot gaak bi ñuy dem Baytul Maqdis yooyu yëpp ñoo àndoon bi ñu demee ñetti fan yoo xam ne ni buur bi faalihu leen lijjantiwu leen doye dal leen daal parce que boobu xamut leen doomu aadama moom ñaari lu mu xamut pour mu doye dal ko mën naa yomb lool gannaaw gi nag buur bi mu demee ba xam mbiri Cheikh Omar nag Cheikh Omar moo ko fajal dofam boobu nam ko fajee sax ñoom dañoo yaakaar day ñëw di def ay affaire di faj ak yooyu noonu waaye Cheikh Omar dafa ñëw xool ko rek dof ba wér waaw te buur ba benn doom bu jigéen boobu dong la amoon booba dof ba nekkoon na si dof àggoon fa xam ne daanaka mu ngi woon si diggante dund ak dee waaye bi Cheikh Omar demee xool ko rek dafa wér waaw te bokkut ak dof ba nga xam ne nii moom dafa bokk ak moom lekk rek wér tële moom ci ay Fatiha la ko jaarale ak tudd ñaari baati seede yi wax ñu indil ko ndox mu digal ko mu sangu mu tuddaat ko suñ fi yegg yëpp danañ ko leeral incha allah léegi nag niki tay jii nii kon danañ commencé ci waxal leen Cheikh Omar radiyallahu anhu ak askanam ñaari waajuram ak askanam ak wàllu juddoom ak naka la sosoo ak wàllu njàngam léegi nag dañuy commencé tey ne Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu moom waa Fuuta Tooro la mu ngi sosoo ci diggante ñaari waajur yoo xamee ne nii ñoom ñaar ñoo bokk benn maam muy maam Saïd mi nga xam ne moo jur Cheikh Omar ak maam Adama Aysa ñoo bokk benn maam soo leen toppee te loolu da ngeen ko xamee ci biir waxtaan wi Omar nag mooy turam Saïd mooy turu baayam waaye maam Saïd taal ñi ñu ko tuddee danañ leen wax Saïd danañ leen wax Seydou waaw kon waajuram moo tudd Saïd waajuram tudd Ousmane maanaam maamam bi jur baayam Ousmane la tudd maam mataaram boobu tudd Mokhtar ibnu Samba loolu nag mooy waajuru Cheikh Omar Saïd doomi Ousmane doomi Mokhtar doomi Samba waajuram wu jigéen tudd soxna Adama di doom ci al imam Siré waaye imam Siré moomu di doom ci Demba muy doom ci Samba kon nga gis ñoom ñaar fi ñu dajee muy maam Saïd Tall ak maam Adama Aysa ñoom ñaar ñooy bokk benn maam seen néeg nag néegu xam-xam la waaye itam néegu xam wàllu yàlla la maanaam xam-xam boo xam ne nii day làmboo yàlla ak wilaaya dafa juddoo ci kër goo xam ne nii wilaaya am na fa ndax waajuram yi nga xam ne nii mooy maam Saïd Tall te ma wax leen ne nekkoon na Pire maam Saïd Tall borom xam-xam bu ragal yàlla la woon nekkoon nit ku sàmm woon lool nekkoon ku dëddu woon nekkoon koo xam ne nii ay mbiram yëpp daf ko wakkiilu woon ci yàlla dafa mokkaloon alquran itam nekkoon koo xam ne nii ku amoon lijaaba la yàlla daf ko mayoon su ñaanee mu nangu yàlla defoon na ko muy koo xam ne nii làmmiñam barke na bu ñaanee ñaan nga nangu bokk na ci matuk sàmm bàyyi Cheikh Omar maam Saïd Tall sàmm goo xamee ne nii sàmm woon na ko mooy bu génnaan jëm ci tool yi day jàng alquran waaye boobaa day sëggal bopp bi di xool ci kanamam ci suufam
ndax bëtam bañ a laal mbay jàmbur yi maanaam bëggut bëtam di tege ci yeneen tool yi jàmbur yi xam nga kon kooku sàmm na de maanaam buy génn di dem tool day jàng alquran comme ni maam Alaaji Rawaan Ngom daan def nga xam ne buy dem tool day jukki ponkalam jukki yóbbaale ko buy dem tool buy dem di jàng di dem buy ñëw di jàng di ñëw waaw nga xam ne du bëgg bët bi teggee ko ci alquran benn yoon du bëgg loxo bi teggee ko ci alquran benn yoon boo koy nuyu itam yaa ngi fekk loxo bi mu ngi ko teg ci jukki bi maam Alaaji Rawaan Ngom noonu la meloon ci alquran yàlla ñu ko yàlla fayal mu paal léegi nag Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu nag moom waajuram laa leen di wax nii maam Saïd Tall moom nekkoon na borom xam-xam bu ragal yàlla nekkoon ku sàmm dëddoon wakiiluwoon ci yàlla mokkaloon alquran nanguwoon ñaan lool si sàmm moom nag mu eggoon ci buy dem ci tool ya day jàng alquran waaye day sëggal bopp bi di xool ci kanamam ndax ragal rek bëtam dal ci mbayum jàmbur tool jàmbur xam nga ku moytu sa bët mu dal ci mbayum jàmbur yow sa loxo ba dañ koy jëllale bu ko defee ci egg gu mu egg ci tool yi daana ci tëj alquran bu eggee ci tool yi fekk mu ngi xatmu alquran ji waaw naka noonu buy dellu si itam buy dellu si kër gi fekk mu ngi xatmu alquran léegi nag Cheikh Omar baayam foofu la yeggoon ci jàng alquran buy yegg ca tool ya mu ngi mottali kaamil bi buy yegg si kër gi itam mu ngi mottali kaamil bi léegi nag danaa leeral foofu dara mooy ne gis nga yàlla ci boppam ci ay mayam mën naa may kenn nit mu mën a jàng kaamilub alquran ci diggante bu mu xëyee dem ci tool yi bu yegg si tool yi kaamil bi hegg nga xam ne diggante bi mën naa am sax du mat 30 minutes wala du mat 40 minutes kaamil bi hegg loolu yàlla moo koy maye te loolu soo demee ci fathul aqfal da nga gis mu nettali wëlli yàlla yoo xam ne ni ci diggante benn wër gi nit di wër kaaba gi diggante boobu ñoom ñi jàng ci fukki kaamil wala nangam loolu yàlla moo leen koy may waaw bu ko defee nit ki nag pour mu gëm loolu dana yomb su xamee fu kàttan yàlla toll waaw diggante bi ngay boxam gerte caaf gi di yéey yàlla mën na see may wëlli mu jàng ci fukki kaamil kon loolu ci wàllu bëggam alquran la moom maam Saïd Tall mi nga xam ne nii mooy bàyyi Cheikh Omar li ma leen wax nii ci wàllum alquran nga xam ne bu yegg sa tool mu ngi xatmu alquran bu yeggaat si kër gi mu ngi xatmu alquran maam Saïd Tall si laa nekk mooy bàyyi Cheikh Omar si laa nekk nii moom laa leen wax bu yegg sa tool mu ngi jàng alquran buy dem day sëggal bopp bi bañ a bëtam dal ci mbayum jàmbur bëtam du tege si mbayum jàmbur loolu la doon moytu kuy moytul sa bët mu tege si mbayum jàmbur nag rawatina itam sa loxo di laal mbayum jàmbur waaw bu ko defee kon baayam foofu la tolloon léegi nag li ma leen wax noonu ma ne yàlla si boppam danay may kenn wala mu may ñenn ñu mën a jàng alquran fukki kaamil wala benn kaamil ci diiran boo xam ne ni yow juróom xis bu nga ci mën a jàng wala diiran boo xam ne ni yow benn xis bu nga ci mën a jàng ñoom ñu mën say jàng ñetti kaamil te duñ tëb benn baat de duñ tëb benn xaraf duñ tëb benn aaya lépp la ñuy jàng waaw lépp la ñuy jàng li ko dalee alif laam miim ba minal jinnati wan naas lépp la ñuy jàng duñ tëb dara waaw boo demee ci fathul aqfal da nga gis muy nettali wëlli yàlla yoo xamee ne ni diggante buy wër ngay wër kaaba gi benn wër gi ñoom ñi man see xatmu alquran lu mat fukki yoon wala lu ko ëpp loola nag yàlla moo leen koy may yàlla moo man loolu xuduwuha shahrun wa rawahuha shahrun yàlla mi defoon loolu ci yonente yàlla Suleymaan alayhi salaam moo koy defal wëlli yi waaw loo xamee ne ni lu nit war a dox weer la moom mu xëy dox ko benn xëy lu nit war a dox doxub weer moom mu def ko genn ngont xam nga yàlla mi mayoon yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam moo koy may wëlli yàlla yi moo leen di may diggante bi ngay naan benn kaas attaaya ñoom diggante boobu ñu mën see mën a jàng fukki kaamil te duñ tëb benn aaya duñ tëb benn xaraf waaw loolu nag ku gëmut xëy bu yow doo ko man moo tax dafay bokk ci jullit bi da ngay gëm xëy bu suratul baqara soo ko jàngee yàlla dañuy wax jullit ñi ñu gëm yàlla mooy alladina yuminuuna bil xëy bi dañuy gëm kumpa waaw boo gëmut kumpa nag yu bëree bëri ci wilaaya suñ la ko waxee ci wëlli yàlla yi da nga koy weddi doo ko mën a gëm parce que yow sa amagoo liimaan waaw moo tax dafa bokk ci ngëm yàlla mooy gëm kumpa gëm xëy bu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na yu ñu wax yoo xam ne nii jënoowu ñëw moom gisaguñ ko waaye terewul dañ ko war a gëm waaw dañ ko war a gëm waaw lum ñu wax ci siraat dañ koy gëm lum ñu wax ci aljanna nangam ak nangam dañ koy gëm yooyu yëpp kumpa la waaw bu ko defee kon ngeen xamee ko noonu mbirum wëlli yàlla yi yàlla dana leen may loolu diggante bi nga xam ne ni yaa ngi war a dox diggante boo xam ne ni yaa ngi ko war a dox 30 minutes ñoom ñi def ko benn jéego wala 400 kilomètres ñoom ñi def ko benn jéego wala nga bàyyi leen ci dëkk jëm feneen nga dem fekk leen foofa ñi nekk fa bu dee ak jullee néew la nga gis leen fa nit ñi di jullee néew bi te ñoom ña nga fañ nekk waaw yooyu yëpp yàlla dina koy may kon nag bàyyi Cheikh Omar si laa nekkoon léegi nag wax naa leen loolu ci alquran ni mu ko daan defee buy dem tool ak buy dellu si bokk na ci matu wakkilu gum wakkilu woon ci boromam moom maam Saïd Tall wakkilu woon na ci yàlla wakkilu goo xam ne nii mës naa sax
ñetti fan yoo xam ne ni amut këram lu mu dundee amut këram lu mu lekk waaw bu ko defee yàlla daal di bette ko xéwal wërsëgalee ko benn àndaar ci ñam maanaam benn àndaaru ñam daal benn pot boo xam ne nii war nañ see mën a dund ci ñam daal ba nga xamee ne nii yaay Cheikh Omar mu ngi bëgg a préparer loolu pour defar ko ñam pour doomam yeeg ñoom ñi lekk see yooyu noonu far rek ni muy préparer noonu am yalwaankat bu taxaw sa buntu kër ga maam Saïd Tall digal yaay Cheikh Omar ne ko na nga ko jox ñam woowu nga xam ne ni moo nga pare woon pour defar te toog na ñetti fan lekkuñ de toog na ñetti fan lekkuñ yàlla may ko benn àndaar ci ñam mu dégg yalwaankat bi mu wax yaay Cheikh Omar ne ko jox ko yalwaankat bi yaay Cheikh Omar timit ne ko yow sama sang yaay Cheikh Omar dafa defoon sang bàyyi Cheikh Omar loolu moo tax mu mën a jur doom ju baax moo tax Cheikh Omar bi mu demee Égypte wax na leen ko mooy ne yàlla daf ko may waajuru jigéen woo xamee ni nii waajuru jigéen wa nag dafa defoon sang borom këram waaw waajuru jigéen wu kawe mu ne ko ñetti fan a ngi nii xale yi mosuñ dara ci ñam bu ko defee maam Saïd Tall ne ko sama wakkilu nag wéer naa ko yàlla maanaam wakkilu naa ci yàlla ñam yi ñu am nii yalwaankat baa ngi taxaw jox ko bu ko defee ñun suñ mbir lépp ñu wéer ko yàlla bu ko defee itam jigéen ji topp ndigal bu ko jëkkëram digalee noonu lay def borom këram bu ko digalee mu topp ndigal la moom it maam Adama Aysa mi nga xam ne nii mooy yaay Cheikh Omar daa di wëy si ndigal loolu jël ñam wa jox ko yalwaankat ba maam Saïd Tall dem ci jàkka ja bi mu demee si jàkka ja nag imaam Ahmadul Moustapha mi nga xamee ne nii moo nekkoon imaam ba mu daal di yëg xibaaru ne maam Saïd Tall léegi diiru ñetti fan a ngi nii këram dund amut fa amuñ luñ lekk te loolu daana dal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni mu gën ñëpp nga xam ne day romb xeer yeeg doj yi comme ne ko imaamul Busiri waxee ñii ngay jëfoo nekk wurus ak xaalis pour mu moom leen daana toog du am lum lekk waaw yamurru shahrun aw shahraani min zamanin walam taral ayni fil abyaati min hadamin nag Cheikh Seydi Hadj Malick si waxee ca xilaaf daana toog du am lum lekk cin du tàkk këram léeg-léeg weer cin du tàkk këram léeg-léeg ñaari weer cin du tàkk këram lu muy lekk ndox ak tàndarma rek ñaari yi ñuul yooyu noonu léeg-léeg lu Seydina Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu bokk si poqataanam rek lay mën a mos waaw bu ko defee nga gis ne kon yàlla noonu lay doxalee ak gaayam yi waaw gaayam yi itam dañ koy nangul loolu parce que loolu yàlla di leen teg ñi tegoo ko xam nañ njariñ lam leen di jural imam bi mu yégee ne maam Saïd Tall këram nekkate ñetti fan a ngi nii cin tàkk fa amul luñ dundee mu wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw ndeysaan nga xam ne nii yow mi xamut da nga yaakaar ne ñàkkuñ dara fekk te yow ñu ngi sonn lool waaye dañoo muñ rek waaw ak dëgër ak bañ a jàmbatlu moo tax bu ko defee imam bi mu yégee loolu ndeysaan loolu métti ko moo tax mu wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim muslu ci saytaane ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daa di imam bi mu digal ay surgaam ñi dem ci magasin yi nga xamee ne nii ñooy def ay dundoom bi mu leen digalee imam bi daa di digal ay surgaam ñi dem ubbi magasin yi nga xam ne nii moo def dundoom ya ñi yenu ca lu bëree bëri ci ay xeeti mbay yóbbu ko kër maam Saïd Tall cig nëbbatu waaw ñi def ko cig nëbbatu imam boobu def ko cig nëbbatu comme ni ko maam Maska daan defee nga xam ne day jël lu bëree bëri ci ndund yoo xam ne ni mën na laa dundal lu bëree bëri mu indil la ko diggu guddi ci lu dul nga ko yëg mu def ko daal ba nga xam ne nii dana yëg si ci yow cig nëbbatu waaw nga xam ne ni loolu def gu sell lay doon nga xam ne daraay ngistal du ko rax waaye lépp yàllaay kese lay doon bi nga xamee ne nii nag maam Saïd Tall dellu na jógee sa jàkka ja ndax wax naa leen bi mu demee sa jàkka ja sa la xibaar bi yeggee ci imam bi ne góor gii de këram ñetti fan a ngi nii ci tàkkut këram bu ko defee imam bi si la def loolu bu ko defee maam Saïd Tall bi mu dellu see jógee sa jàkka ja jëm këram si la ko soxnaam maam Adama Aysa daa di wax ne ko kat yàlla wuutalal na la sa àndaar ba nga joxoon yalwaankat ba benn àndaar ngeen amoon mu ne la jox ko yalwaankat bi soxna sa itam jox ko soxna si ne ko yàlla wuutalal na la sa àndaar ba lu ko gën maam Saïd Tall ne ko musuma laa xam ci ngay wax lu dul dëgg waaye nag sunu borom màgg na kawe na te itam du fecci kóllëre yàlla du fecci kóllëre te yàlla moo wax ne ku lebal yàlla dana la fay goo xam ne ni daf koy ful waaw yàlla nee na koo xam ne nii moo koy lebal mu fay la te bu koy fay moom daf koy ful te yàlla buy ful day ful ci màggaayam ak ci kawewaayam bu ko defee nag maam Adama Aysa yaay Cheikh Omar xibaar maam Saïd Tall li nga xam ne nii moo xew ci kër gi ak li ñu leen indil ci dund mu ne ko waaw loolu rek la war a mën a demee de ndax yàlla moom du koy fecci kóllëre waaw yàlla moom du koy fecci kóllëre bu ko defee kon maam Saïd Tall piir googu fa la doon jàngee
comme ni ma leen ko waxee mooy pir gi nga xamee ne nii moom la ñuy wax pir Sañaxoor wala pir mbaar, ndax mbaar nekkoon na fa moo xam ne dañ fa daan firee alquran ñu daan ko wax pir mbaar. léegi nag pir googu nga xam ne nii digganteem ak Dakar mu ngi war a toll ci lu ma téeméeri kilomètre waaw. léegi nag foofu la nekkoon maam Saïd Tall bokk ci ñi nga xamee ne nii yàlla mayoon na ko mu déggoon lim jàng, amoon xam-xam, amoon dégg-dégg, waaye setoon lool nag, setoon wecc, nekkoon koo xam ne nii dafa setoon wecc, waaye nekkoon koo xam ne nii itam ku yàlla nekkoon la ci moom, nga xam ne soo ko gisee da nga xam ne yàlla daal nekk na ci moom, da nga xam ne nii itam nit ku baax la. pir googu nag fekkoon na fa borom xam-xam boo xamee ne nii ku géejoon la ci fànn yi, ci xam-xam, ci zahir ak ci baatin, mu nga xam ne nii moo nekkoon maam Demba Fall wala mu nekkoon maam Siraaju Fall, nga xam ne nii ñu bëri jàngee nañ ci daaraam, moom la fa fekkoon. léegi nag loolu ci tënk rek ci bàyyi Cheikh Omar lañ doon wax noonu ci tënk. léegi nag ñi jàll si yaayi Cheikh Omar wax si moom it tuuti daal di door a dem ci juddug Cheikh Omar nag ak la ca xew. waajuram bu jigéen moom Mawlana Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall radiyallahu anhu mooy suñu maam Adama Aysa. maam Adama Aysa nag bu ngeen déggee may wax suñu maam Adama Aysa moom man sama maam la, sama mbokk la. maam Adama Aysa sama mbokk la, ndax maam Aysa mi nga xam ne nii mooy yaayam, maam Aysa ak sama maam ñoo bokk, ñoom ñaar ñoo bokk. waaw maanaam sama maam ak maam Adama Aysa ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. léegi nag maam Aysa mi nga xam ne nii moo jur maam Adama Aysa, waaw maam Aysa moomu ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. léegi nag maam Adama Aysa moomu moom yàlla defoon na ko mu nekkoon jigéen goo xamee ne nii jigéen gu amoon taar la, waaye jigéen la joo xamee ne nii jigéen ju amoon askan wu baax la, waaye jigéen gu doon jaamu yàlla la, jigéen gu feguwoon la, jigéen gu doon topp borom këram la, te itam daan sàkk ngërmandeel. moo tax jigéen gu ci bëgg doom ju baax ak bëgg ay doom yu baax, bëgg ngërmande, da ngay sàkku sa ngërmandeel borom kër, te bañ di def foo toll di merloo sa borom kër ak di tàngal xolam ak di ko naqaral ak di ko tooñ, moo xam nga koy tooñ ci alalam wala nga koy tooñ ci njabootam wala nga koy tooñ ci sa bopp. loolu jigéen ju baax ju ne bëgg am ay njaboot yu baax war nga koo moytu. jigéen ñu baax ñi ngeen gis ñi jur nit ñu baax ñi ñëpp dañ doon sonn tey muñ, waaye duñ def naan da ngay dem fenn nga xiif rek dem. xoola kii nii lu muñ ñetti fan nga tëj, ñetti fan ngeen toog amu leen lu ngeen lekk, amu leen dara, ñu indi leen benn àndaar rek sa borom kër ne la sarax ko yalwaankat bi nga nangu koo topp. loolu jigéen ji baax moo koy def, waaye jigéen joo xam ne bu la sa borom kër waxee nga ciibatu ko, wala nga sànni sa tàcc wala tàcc ko sa ñaari loxo yi, wala di ko gëdd, wala doo wax ak moom di tong sa borom kër, mel ni yow yaay doon kilifaam, nga xam ne nii au lieu que yow nga nangu topp si baatam sa borom kër, waaye yow yaay bëgg a yor baat bi. jigéen gu koy def moom daanaka ay doom yu muus dong ngay am, doo jur doom yu barke. moo tax kon loolu jigéen gu nekk war na koo moytu, te bu bëggee jur doom ñu baax, doom yoo xam ne doom yu set la ñu doon, doom yu laab la ñu doon, doom yooyu loolu jigéen ji moo koy liggéey. jigéen ji nag nu mu koy liggéeyee mooy day góorgóorlu jaamu yàlla, nangoo set, sàmm boppam, moytoo caaxaan, moytoo tappale, moytoo lor jëkkëram ci alalam, moytoo fen jëkkëram, moytoo sàcc alali jëkkëram, moytoo di nax jëkkëram fu mu toll, waaye itam di ko yërëm. lu ñu góorgóorlu la daal, li ma bëgg a wax daal mooy jigéen ñi il faut ñu góorgóorlu pour mën a jur ay doom yu baax, waaye mënuñoo nekk ci lu leen neex ba pare xam doom yi yoo xam ne ni bu ñëwee danañ sedd seen xol. jigéen yoo xam ne ngaa nekk ci la la neex ak li méngoo sa bakkan képp, boo ko gisul nga baxi foofu noonu sa jëkkër ja, bu neexee ci coono doo ko bokk moom, bu neexee ci bànneex nga bokk moom, bu neexee ci coono nga baxee ko. jigéen ji sëyee noonu doo am doom ju baax. waaw loolu jigéen ñi il faut ñu xam ko. yàlla dofut de, yàlla moom dofut. Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu kon kooku mooy yaayam, mooy maam Adama Aysa mii nga xamee ne nii moom laa leen di wax ne ku toppoon borom këram la, te itam ku amoon ngërmande yi borom këram la, muy maam Saïd Tall. nekkoon koo xam ne nii jigéen ju lewet la woon, jigéen la joo xam ne nii jigéen ju dal la woon, jigéen ju fegu la woon, jigéen ju daan jaamu yàlla la, waaye jigéen la woon joo xam ne nii dafa bokkoon ci askan wu baax. fegu woon na lool, fegu gi moom daf see bokk nga jur doom yu baax. fegu mooy tax a jur doom yu baax, waaye jigéen ji feguwut du jur doom yu baax. waaye jigéen itam su topput borom këram du jur doom yu baax, du am lu ko neex ci itam ci ay doomam. moo tax kon jigéen ñi il faut buñ bëggee mel ni yaayu Cheikh Omar, buñ bëggee am doom yu mel ni Cheikh Omar, il faut ñu jéem a roy yaayu Cheikh Omar muy maam Adama Aysa, nga xam ne nii bokk na ci mbaaxam moom maam Adama Aysa, bokk na ci ak mbaaxam goo xam ne nii baaxee na ko borom këram. mooy ne maam Saïd Tall
benn guddi dem na ci néeg wujjëm moom maam Adama Aysa bi nga xamee ne nii jëm na fa daal di digal maam Adama Aysa mu indil ko deram bi nga xam ne nii ci la war a jullee mu indil ko ci néeg wujjëm waxuma la sax waaye nangu gi mu ko nangul loolu ndax wujji woo moo aye mu nangu mu jël der bi indil ko foofu noonu waaye bi mu ñëwee sax fekk nga xamee ne nii taxaw na ci bunt bi fekk wujji woo tëj na nan la yaay Cheikh Omar def maam Adama Aysa dafa yenu der boobu indi ko taxaw ci bunt ba am na kersa ci fëgg maam Saïd Tall mi nga xam ne mooy bàyyi Cheikh Omar am na kersa ci fëgg bunt bi waaye ragal naa uuteeg ndigalam itam di wàññeeku ak der bi bu ko defee mu taxaw foofu noonu fa la taxaw fanaan fa di xaar maam Saïd Tall ak di déglu ndigalam asamaan si taw si kawam asamaan si tawte si kawam mu tawte maanaam asamaan si taw si kawam moom muy tawte fëggut ko delluwaatu néegam ba fajar gi jot bi nga xam ne ni maam Saïd Tall génn na mu xool ko yéemu ci moom mu ne ko ku ne si bunt bi mu ne ko man la Adama muy maam Adama Aysa moom laa leen wax nii mu ne ko yow yaa ma digaloon pour ma indil la der bi ngay jullee mu ne ko waaw aha kay maa la ko digaloon di mu ne ko yow yaa baax waay maam Saïd Tall wax loolu yaay soxna ne ko yaa baax waay yaa baax waay comme si nu ma ko mën a waxee si wolof daal waaye yow daal yaa ñàkk morom si mbaax daal yow de ku mel ni yow si mbaax bëritut daal di ko ñaanal barke ñaanal ko yiw waaw jigéen moo tax kon dafa war a sàkku barke ak yiw si borom këram sàkku barke ak sàkku yiw nag loolu duñ ko defee ci nelaw yu bëri wala nekk si téléphone sa borom kër di visiter ak di xool ak foo toll di lu ñuti sa borom kër fan la jëm ak téléphone am bi lu mu si nekk ku muy xoo ku muy message nangam ak di maanaa sàkku barke daal dañ koy defee ci anam boo xam ne nii anam la boo xam ne jafe na si koo xam ne nii yaafus nga waaye jafewut si ku ko bëgg te bëgg lu baax boobaa lu mu jafe-jafe dana la ko jaral ndax bëgg nga lu baax bëgg nga njaboot gu barke bu ko defee bokk na si lam ko ñaanaloon mu ne ko ñu ngi ñaan yàlla mu wërsëgal la doom joo xam ne doom ju tedd lay doon doom ju yiw lay doon doom ju tedd nag la sa jiitu mooy doom jooju day nekk ku ragal yàlla nekk jaamukatub yàlla nekk ku dëgmal yàlla loolu mooy tedd ngaay jullit gis nga tedd ngaay jullit li si jiitu mooy ragal yàlla dëgmal yàlla loolu mooy tedd ngaay jullit ñenn ñi nag léeg-léeg ñoom ñàkk nañoo xam luy tedd nga ñi jàppal leneen tedd nga fekk tedd nga mu ngi li ci jiitu mooy ak ragal yàlla comme ni ko alquran waxee kon mu ne ko ñu ngi lay ñaanal yàlla mu wërsëgal la doom ju tedd ju yiw doom joo xam ne nii doom ju ragal yàlla lay doon doom ju kawe ak maasam lay doon ci xam-xam waaye kawe ak maasam itam ci jaamu yàlla kawe leen ci ragal yàlla ci biir ak ci biti nga xamee ne nii dana siiw ci diggante penku ak xarfu aw turam dana siiw nit ñi danañ ko xam bu ko defee nag daal di ko wax ne ko yàlla xam na ne sax yow lii ma la ñaanal da nga ko am daal di ko baamtu ba muy ñetti yoon moom maam Saïd Tall ñaanal loolu maam Adama Aysa mi nga xamee ne nii mooy yaay Cheikh Omar mu ñaanal ko loolu baamtu ko ba muy ñetti yoon kon ci moom moomu buñ bëggee wax jigéen ju baax ak jigéen ji topp borom këram mën nañoo jël exemple maam Adama Aysa mi jur Cheikh Omar bu ko defee nag ñun dama koy faral di wax nañ ñuy jox exemple ci nit ñu baax ñi nga xam ne nii ñoo leen jur te bañ ñuy jox exemple ci nit ñoo xam ne ni dañuy tëju di xaroog yu demee noonu loolu du référence nit ku tëju di xaru loolu mooy ku ñàkk xam lu muy def ñàkk xam fi muy teg tànkam waaw jigéen ji tëju di xaru ñu bëgg ñoo roy loolu mel noonu te xaru dafa araam bu ko defee da ngay gis nit ñi dañuy mujj jël xaru mel ni loo xam ne nii lu dagan la wala te xaru genn nag njom nekk si ni ko am jom du xaru ni ko am jom du xaru du jëfi nit ku baax du jëfi nit ku am jom kon suñu bëggee jàngal jigéen ñu baax ñi dañuy wan jigéen ñi nga xam ne ni ñoom lañ war a def référence nañ ñu jox jigéen ñi nga xam ne ay exemplaire lañ jigéen ñi nga xam ne dañ doon topp seen borom kër di jaamu yàlla di muñ di xiif ñetti fan la nga am akas néew sa borom kër am ko ne la jox ko yalwaankat bi nga nangu koo dégg waaye jigéen koo xam ne yow soo amee loolu naqadi da nga dem tëju xaru loolu mooy ñàkk jom waaw xaru lan gan jàmbaarte moo ne si xaru kay waye bu ne mën ngaa dem tëju taal sa bopp xaru yaafus dëgg kay mooy xaru kon amul jigéen gu faatu altine wala ngay faatu talaata wala ngay faatu àllarba te yaa rey sa bopp ñi bëgg laa def référence loolu bu ko benn jullit di nangu jullit bu bëgg def référence ci jigéen na nga seet jigéen ñu baax ñi juróom nit ñu baax ñi jox la ñooñu référence waaye buñ la jox ay jigéen ñu xaru tak lakk seen bopp loolu ak yaafus mu ngi noonu xaru dafa xaraam na sax nit ñi di jël ak xaru di ko valoriser ak nit ñu xaru di leen valoriser di leen jàppee tus te fekk duñ tus kon nit ku doon dara mooy nit ku mel nii maam Adama Aysa
rahmatullahi alayha wa radiya anha. bu ko defee kon nañ ñuy jox exemple ci nit ñu baax ñooñu te bañ ñuy wax nit ñu xaru duñu référence. maam Adama Aysa mi nga xamee ni nii mooy yaayu Cheikh El Hadj Omar amoon na yeneen doom yu bokkut ak Cheikh Omar nga xam ne moom am na ak maam Saïd Tall lu mat fukki doom. maam Saïd Tall ci boppam amoon na fukki doom ak ñeent waaye fukki doom yi nag yaayu Cheikh Omar mooy seen waajur wu jigéen. ka ca njëkk mooy Fatima, topp ca ku ñuy wax Ibrahim, topp ca ku ñuy wax Umu Kala, topp ca ku ñuy wax Salamata, topp ca ku ñuy wax Zeynab, topp ca ku ñuy wax Siré moomu nag dafa faatu ci jamonoy ndawam bi mu nekk xale daal la faatu. topp ca ku ñuy wax Ousmane, topp ca ku ñuy wax Alpha Ahmad, topp ca ku ñuy wax Cheikh Habe nag waaye turam dëgg-dëgg daal mooy Corna Bokar waaye Cheikh Habe lañ ko daan wax nañ ne waajuram moo ko tuddee Seydina Ababakrin waajuram wu jigéen tuddee ko Habe ñu naan ko Cheikh Habe. topp ca ku ñu wax Omarul Fuuti mi nga xamee ne nii mooy fukkeelu doomu yaayam ci maam Saïd Tall nga xamee ne nii kon fukki doom ñu ngi noonu. maam Saïd Tall am leen ci maam Adama Aysa fukki doom yooyu la am ci maam Saïd mi nga xamee nii mooy waajuru Cheikh Omar. léegi nag noonu la ñuy toftalee ci li nga xamee ni nii moom la Cerno Muntaxa Tall mi nga xamee ni nii sët la ci Cheikh Omar te moom it mu bind histoire am nee na noonu la ñuy toppalante. waaye nag maam Saïd amoon na ñeenti doom ñoo xamee ni nii mu ngi leen am ci soxnaam bu ñuy wax maam Aysa mi nga xamee ni nii moo nekkoon wujju maam Adama Aysa. amoon na beneen soxna boo xam ne ni mu ngi tuddoon soxna Aïsatu bintu Abdullahi. soxna Aïsa moomu nga xam ne moom ci waa alwaar lañ bokk. léegi amoon na fa ñeenti doom bokk na ci Aliyin mi nga xam ne nii wax naa leen bi Cheikh Omar di aji Màkka kooku la àndatoon ak bi mu dem Misra ak bi mu dem Baytul Maqdis yooyu yëpp moom la àndatoon ak. bokk na ci itam doom ji ñuy wax Ousmane, bokk na ca doom ji ñuy wax Ruqayya, bokk na ca doom ji ñuy wax Hafsa. muy ñeent muy Aliyun ak Ousmane ak Ruqayya ak Hafsa. boo ko boolanteeg fukki doom yi maam Adama Aysa ya dafay nekk fukki doom ak ñeent. maam Saïd am ñeenti doom yooyu ci soxnaam su ñu tuddee soxna Aïcha mi nga xamee ni nii doom la ci ku ñuy wax Abdullahi mu bokkoon ci ña waa alwaar yooyu. léegi nag yaay Cheikh Omar radiyallahu anhu dafa am loo xamee ni nii xew na ci mbiram ci juddu Cheikh Omar. loolu nag baraawut bu mu amee rarement nga dégg lu mel noonu, lu néew la nga gis lu mel noonu am. dafa raar lool nga gis lu mel noonu mu am ci juddu Cheikh Omar. ku ci mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag loolu yaayam nettali na ko ci moom it am na ko ci juddoom. waaye yaay Cheikh Omar xam ngeen ne bayiwut benn julli li Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di bokk ak Cheikh Omar sax yaayam nettali ko mooy wàllu woor ga nga xam ne nii daanaka woor ci weeru koor ndax xam ngeen ne Cheikh Omar danaa ci ñëw mu ngi judd ci mujjug weeru Saabaan muy mujjug weeru baraxlu. bu ko defee rek koor gi dugg si nga xam ne amagut xool xale buy door a juddu bees nga xam ne amagut sax semaine weeru koor wi ñëw muy commencé weer. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani noonu la bi mu juddoo da doon woor si weeru koor googu noonu te yaayam nettali nag boo demee ci Nuurul Absaar da nga ko fekk te loolu danaa ci ñëw. Cheikh Omar radiyallahu anhu nag yàlla dafa dogal yaayam jooju nga xam ne nii mooy maam Adama Aysa bi Cheikh Omar juddoo gis na ay kéemtaan ak ay mbir yu tumuranke ci doomam jooju nga xam ne wëlli yàlla bu mat la waaye nekk ko xam yàlla nekk koo xamee ni nii itam kuy jotale nit ñi ci yàlla la muy Omar ibnu Saïd mi nga xamee ni nii dafa judd ci laab judd ci set bi muy judd àndut ak benn tilim àndut ak benn taq-taq ci wàll dereeti reegal wala nangam. avant fajar gi di xar ci guddi àllarba gi mu juddoo ci gi mujj ci weeru baraxlu yaayam julli na gee julli na suba julli na farataay suba ci bis boobu. kon moo tax Cheikh Omar sax daana puukarewoo ci bi mu nekk ndaw di wax ne léeg-léeg mu nettali ko xale yi mu ne leen ma nettali la waaw loolu danañ ci ñëw wax mu tudd ne moom musta tere yaayam julli. kon gis nga yaayam julli na gee julli na suba. moo tax soo demee ci Seydi Mouhamad Baddi dafay wax mu ne Cheikh Omar bi muy juddu dafa judduwaale ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye judduwaale ak bëgg wëlli yàlla yi waaye judduwaale itam ak tur wu yëkkatiku. moom Cheikh Omar dafa judduwaale ak tur wu kawe waaye judduwaale itam ak yàlla yëkkati darajaam yàlla yëkkati mbiram. mu ne qad suqiyat daatul waliyi cheikhu Umar
mahabbatu nabiyi sayidil bashar walawliyaa bi irtifaa'i dikrihi wa bintishaari siitihi wa amrihi loolu mooy dañoo nandal jëmmi Cheikh Omar ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang mbindeef yëpp waaye nandal ko ci bu bëgg wëli yàlla yi Cheikh Omar bañutoon wëli yàlla yi daf leen a bëggoon wëli yàlla yi daf leen a bëggoon fonkoon leen wëli yàlla yëpp waaw ndax ku bokk ci garage da ngay bëgg waa garage waaw ku bokk ci këksoor yi da ngay bëgg këksoor yi sin ku bokk ci médecins yi da ngay bëgg yeneen médecins yi ku bokk ci wëli yi nag da ngay bëgg wëli yi moo tax Cheikh Omar dafa judduwaaleeg bëgg wëli yi waaye judduwaaleeg turam wu siiw wu yëkkati ko woowu judduwaaleeg itam dara jaam ju màgg ak mbiram mu kawe Seydi Mouhamad ibnu Beddi moom loolu la wax muy Ahmad ibnu Ahmad ibnu Mouhamad Beddi moom loolu la wax ci Cheikh Omar mu wax ne nag yaayam toogut walis muy ñàkk julli benn yoon bi Cheikh Omar juddoo nee na lii bokk na si kéemtaanam yi ndax dafa juddu ci laab namput soowam yaayam ma ci fekk yaayam mu ngi taq deret waaw loolu nag moom la wax mu ne Cheikh Alaaji Omar lam tajlis ummuhu ani salaati bi inda milaadihi wati min ajabi li annahu wulida tahiran walam yartadi libaana ummihi aydan bi dam Seydi Ahmad ibnu Muhammad Beddi radiallahu anhu mu ne lam tajlis jékkihut toogut ummuhu waajuru jigéeni Cheikh Alaaji Omar mooy maam Adama Aysa yaayam mu ne toogut ani salaati walis julli bihi ngir Cheikh Omar toogut ñàkk julli ngir Cheikh Omar inda milaadihi fa juddum nga moom Cheikh Alaaji Omar mu ne kat wëtii lii waajuramu jigéen jur ko ba pare te faatu benn waxtu min hajabihi bokk na ci kéemtaanam moom kan Cheikh Alaaji Omar lii bokk na ci kéemtaanam mooy bi ko yaayam juree faatut julli yaayam daal bi mu ko juree itam terewut julli na li annahu naka moom Cheikh Omar ngir naka moom Cheikh Alaaji Omar wulida juddoof na taahiran nekk ku laab dafa judd nekk ku laab walam yartadi namput itam libaana ummihi lii beneen mbir la mooy namput itam libaana ummihi soowum waajuram wu jigéen namput soowum yaayam aydan ba tey bi dem fekk yaayam mu ngi ànd ak deret maanaam namput meewum yaayam fekk yaayam laabut mooy bu mu namp ci yaayam mu ngi set wecc boobu am na lu yàlla di préparé ci setuk Cheikh Omar waaye ak ci laabuk Cheikh Omar moo tax mu tànnal ko waajuram yi nga xam ne ni ñoo ko war a jur wala lii ni ñaari mbir nekk na ci ba ñett ci li ma leen wax ni déglu leen bu baax a baax Cheikh Omar si boppam dafa juddu ànd ak laab yaayam mi ko jur bi Cheikh Omar juddoo faatut benn waxtu Cheikh Omar ci boppam namput itam ci weenu yaayam fekk weenu yaayam bi mu ciy namp yaayam a ngi taq deret déedéet kon nag da ngeen di gis ne kon Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu yàlla daf ko def mu judduwaale ak wilaayam waaye judduwaale ak ay kéemtaan kem ni ko Ibnu Mboojo waxee ca raayam ba mu ne ko yow Cheikh Omar sa yaay bi mu la juree baxihut benn waxtu mu ne ndaw laab gu gaaw waay mu ne yow ci sa jamonooy laltaay nga commencé di xoor weeru koor te itam ci sa jamonooy laltaay googu noonu maanaam yow nampoo ci sa weenu yaay ba waxtu dog jot ngay door di namp waaw wa ummuka lam man jabat bika lam tada salatan bi waqtin maali fawriyati tuhur wa fil mahdi shahru sawmi sumta nahaarahu wa lam tartadi fadiyan ila saati alfitr mu ne moom Ibnu Mboojo mu ne dafa wax ci raayam bi mu ne wa ummuka sa waajur wu jigéen yow Cheikh Alaaji Omar sa yaay lam man jabat ba nga xamee ne nii wasit na bi ka ci yow lam tada bahihut salaatan génn julli bi waxtin ci waxtoom mu ne maali fawriyati tuhri ak yéemu ci laab goo xam ne nii gu gaaw la ndaw laab gu gaaw mu ne ci jamonoy laltaay wa fil mahdi ci jamonoy laltaay yow sahru sawmi weeru koor wi la ñuy woor sumta nahaarahu doon nga xoor bëccëgam nga yëpp walam tartadi nga xam ne nii doo namp faddiyan ci ween ila saatil fitri doo namp rek doo yoon na waaye dafa gën a firndeel ne du namp sax ci ween ba nga ko bañ a jaawaleeg dara wala di jéem a naas la sa xel naan est-ce que du kii dafa jaawale wala leneen lay wax mu ne la ween yi nga xam nii batt yi nga xam ne nii moom la ñu nampalee xale yow doo ko laal sax di si namp jëm ba waxtu dog wa bu dog jotee nag si ngay door a namp te loolu jamonoy xalem la wax naa leen ne danaa si ñëw loolu yàlla defal na ko benn ci wëlli yàlla te danaa si tudd ku mel ni Maolana Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Maolana Mouhamadul Khalifa ibnu ma alhaji Abdoulahi Niass moom it yàlla defaloon na ko loolu mu juddu nga xam ne ni ci bëccëgu weeru koor daawul namp kon dafa juddu di woor kon loolu Cheikh Alaaji Omar radiyallahu anhu yàlla defal na ko loolu
bu ko defee boo demee ci aljaamiu li karamaat cheikh bi nga xam ne ni moom la al-Ghallaawi ash-Shinqiti liggéey mu wax ne moom dégg na ci moom mu doon wax ne Cheikh Omar doon na puukarewoo doon café ñi nga xamee ni nii ci jamonoy ndawam la nag waaw mu doon kaf ak xale yi mu wax benn dongo taalibe daal benn dongo daal mu ne su ma neexee ma puukarewu ci yow benn mbir taalibe boobu ne ko lu bëri la kay yow kay lu bëri nga mën a puukarewoo ci man Cheikh Omar ne ko may ma tuuti rek suñ koy waxee tuuti rek may ma tuuti rek 1 minute rek waaw 1 minute rek ma wax la taalibe bi nag ay bismillah mu ne ko sama waajuru jigéen musta faat benn waxtu ngir sama judd loolu doyut puukareem kay doy na puukare mu ne ko sama waajuru jigéen bàyyiwut benn waxtu ngir sama judd bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne nii xew na ci keroog ba mu juddoo moom Mawlana Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu am na genn dex gu ndaw goo xamee ne nii ñu ngi ko doon wax jaalalul wala jaajalul jaalalul ci ñetti laam yi wala jaajalul ci ñaari laam yi ak jiim ga nga xam ne nii moo taxaw place laam gu njëkk ga jaalalul wala jaajalul waaw ñaar yëpp histoire andi na ko muy ñaari tur genn dégg la woon daal goo xam ne nii dex gu ndaw la woon goo xam ne nii dafa naqadi woon lool wexoon xatt ak xorom waaye dex googu bi Cheikh Omar juddoo radiyallahu anhu ci barke Cheikh El Hadj Omar dex googu dafa mujj ndoxam neex lool te noonu la continuer waaw Cheikh Omar dafa judduwaale ak ay kéemtaan yu bëri bokk na ci kéemtaan yooyu mooy keroog bi nga xamee ne nii juddu na ci àllarba ji nga xamee ne nii moo mujj ci baraxlu ba weeru koor teru Cheikh Omar radiyallahu anhu du nàmp weenu yaayam du mos dara ci bëccëgu weeru koor wi ndax xormaay weer wi loolu nag barahut bu mu amee de loolu moom niwaana bu mu amee waaye nag loolu am na yenn wëli yàlla yoo xam ne yàlla defal na leen ko ci seen karaama dafa am lu ñuy tuddee karaamaatul awliya ay loolu jullit daf ko war a gëm yàlla day defal wëli yi ay karaama am na jullit yu gëm loolu nag jullit bu ko gëm sa ngëm man na kon loolu yàlla moo ko def mu bokk ci karaamaay benn ci ay wëliyoom kon am na ñenn ci wëliyu yàlla yi ñoo xamee ne nii yàlla moo leen defal ñi judduwaale ak karaamu boobu nga xam ne nii dañoo juddu di woor bokk na ci Mawlana Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaanee waaye bokk na ci Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye bokk na ci maam Khalifa Niass léegi nag boo demee ci Nuurul Absar fi manaqibi ahli bayti nabiyil muxtaar bi ñuy tarjamaal Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu yaayam dafa wax mu ne bi nga xamee ne nii jur naa sama doom ji di Cheikh Abdul Qadir dafa nekkoon koo xamee ne nii daawut nàmp ci wenn yaayam bu bëccëgu weeru koor jotee moo tax benn suur sax maanaa weer wi maanaa ci nu ma ko mën a waxee daal niis na ba mënuñ koo gis weeru koor nit ñi ñëw di ma laaj yaay Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ne biñ ñëwee di ma laaj daal mu ne la ma ne bëccëgu weeru koor gii de maanaam bëccëg yëpp daal nàmput moom Cheikh Abdul Qadir nàmput ci ween wi ñu ne si leen xamee ni bis boobu ci weeru koor la bokkoon bu ko defee itam amoon na sërif boo xamee ne nii maanaa doom joo xam ne nii dafa juddoo woon ay waajuram nekk ay sorofaaw xam nga moom it kon sërif lay doon doom jooju itam daaw nàmp ci bëccëgu weeru koor kon lii yàlla daana ko defal ay waliyoom defal leen ñi judd duñ nàmp ci bëccëgu weeru koor nga xam ne dañuy judd di woor bokk na ci liy tegtale ne moom Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu kon dafa judduwaale ak wilaayam mooy loolu nga xam ne ni yàlla dana koy defal ay waliyoom ñi juddu di woor te danaa leen nettali Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu am na jamono bi mu nekk Madinatul Munawwar am na benn doomam bu jigéen mooy doomam bu jigéen boobu nga xamee ne nii dafa ñaanoon yàlla ne maanaa bu mu am doom lu dul dafa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu ko yàlla may doom bu ko yàlla wërsëgalee doom loolu nag bi nga xamee ne nii nekk na Madina mu ñaan ko yàlla bu ko yàlla wërsëgalee doom te fekk dajeegut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag nangul ko ñaanam ga moom Cheikh Omar bi ko yàlla nangulee ñaanam googu nag doom jim njëkk a am foofu noonu mooy kuñ doon wax Fatima al Madaniya kooku nag mu ngi juddoo Madinatul Munawwar ci juróom-ñeenteelu weer bi nga xamee ne nii Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu ñëw na ko Madina te tombeet mu nekkoon weeru koor bi nga xamee ne nii juddu na moom doom jooju nan la Cheikh Omar def déglu leen de Cheikh Omar radiyallahu anhu daf koo jël te loolu soo demee ci jaamiul Ghallaawi ash-Shinqiti moom nee na Cheikh Omar radiyallahu anhu moo ko nettali loolu Cheikh Omar ne ko man maa ñaan yàlla bu mu ma wërsëgal doom lu dul ne damaa daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare loolu nag
wali yàlla yi dañuy def lu mel noonu ñoom dañu xam ne ñuy ñaanee seen borom duhun ne dafa ñaan ñàkk am doom waaye dafa am lu mu bëgg loo xam ne nii moo ko gën a ñor ci am doom léegi nag nee na yàlla nangul na ma sama ñaan googu doom ji ma njëkk a may nag fekk booba daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare doomam jooju nekk Fatima al-Madaniya mu judd ci weeru koor juróom-ñeenteelu weer bi Cheikh Omar am ca Madinatul Munawwar mu tombee weeru koor mu ne bi doom ji juddoo Cheikh Omar daf koo jël avant muy nàmp ci weenu yaayam la ko Cheikh Omar jël benn maccit sax nàmput ko ci weenu yaayam Cheikh Omar yóbbu ko ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee sànni ko fa ne yow yàlla bu fekkee ne doom ji da ngaa namm si moom mu nekk ku gëm yàlla dundal ko boo nammee ci moom maanaam leneen lu bokkut ak gëm yàlla ray ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom jooju Cheikh Omar bi mu ko sànnee ci rawdu yonent bi kenn joxu ko lekk kenn joxu ko naan kenn nampalut ko fa la nekk ba bisu juróom-ñaareel fan nga xamee ne ni bis bu mu juddoon delsi na maanaam bisu juróom-ñaareel daal juróom-ñaareel fanam maanaam juróom-ñaareelu fan juddoom mu am fa semaine daal nga xamee ne ni Cheikh Omar si la door a dellu di xool mbiram maanaam fi mu ko sànni woon daal di xool mbiram fekk ko mu ngi sax ay baaraamam di ko macc Cheikh Omar génn ko loolu nag bokk na ci yi nga xam ne nii kéemtaan la dëgg ndax nga jur doom nampagut nga sànni ko ci raw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk fa juróom-ñaari fan ndax booba ñoom luñ miinoon ci Madina mooy daanañ am doom yóbbu ko ci rawdu ba mu àgg mu barkeelu ab diir rek waaye duñ ko fa bàyyi ay fan ak yooyu noonu daanañ def loolu waaye nag bi nga xamee ne nii dem na ba léegi wahabi yu ne yi ñoom ñoo occupé foofu noonu yu mel noonu ñoom gëmuñ ko ñoom duñu siyaare sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma laa ñuy yóbbu seen doom muy barkeelu si rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yu bëree bëri léegi soo demee ci ñoom ci mandarga yu bëree bëri dafa raaf ndax bi ko wahabi yu ne yi colonisé foofu ba léegi la nga xam ne ñoom daanaka lu bëri si lislaam gëmuñ ko lu bëri si yàlla gëmuñ ko waaye lu bëri si itam karaamaay wala yi gëmatuñ ko léegi nag Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu moom yàlla defal na ko loolu comme ni nga xamee ne nii noonu laa leen ko nettalee loolu juróom-ñaari fan la mu def ko ngir barkeloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doom jooju itam mu nekk doom joo xam ne nii ndax Fatima moomu yàlla dogal na borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jamono wante woon ak moom dëppoo woon nañ ci ragalam yàllaam ak am wilaayaam waaye ak matuk itam wilaayaam ndax wax nañ ne guddi gu jot gu nekk rek daana sikkar lu mat junnee jawharatul kamal waaw te loolu musut koo baxi musut koo wàññi musut koo faat mustatoo génn guddi loolu faat ko musut sikk sàkk ndax ëppal na ci wala manquil na ci musut see sikk sàkk lu dul guddi goo xamee ne nii si lañ ko xibaar ñàkk gi nga xamee ne nii maanaam fàddu na ko Cheikh Omar bi Cheikh Omar fàddoo daal gisatuñ ko guddi googu daal sikkar na ko de waaye daal xamul ndax dafa ëppal wala dafa manquil ci junnee jawharatul kamal yi waaw ndax itam am na fu ko Cheikh Omar tolloon moom it muy waajuram boo xam ne nii moo ko préparé loolu waaye nag te dewut sikkar na ko waaye ndax manqué na wala ëpp na keroog sikk sàkk na ci guddi googu rek mooy genn guddi goo xamee ni nii sikkar na ko waaye xamut ndax dafa ëppal wala dafa manquil ndax ngëlëmte gi mu amoon waaye ak tiis bi mu amoon ci fàddu gu Cheikh Omar fàddu gisatuñ ko kon daal dëppoo nañ ñoom borom xam-xam yi jamono wante woon ak moom ne ndaw soosu ndaw su amoon ak wilaaya la waaye ndaw su baax loolu ndax loolu bëriwut ci jigéen te kooku doomu Cheikh Omar la mooy bi mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare doom ji mu njëkk a jur mooy Fatima al-Madaniya doom jooju nga xam ne ni moom la sànni ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu am fa juróom-ñaari fan yoo xam ne ni kenn joxu ko lekk kenn joxu ko naan indiwuñ ko ci itam ci yaayam mu nàmp loolu nag Cheikh Omar mii bàyyam moom moo ko def waaw Cheikh Omar itam xam na lam def lan la waaw loolu ku am loo si weddi wala nga am loo si contre nga dem wax ko Cheikh Omar man damay nettali li nga xamee ni nii noonu la mbir mi demee léegi nag Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu doomam jooju laa wax ne guddi gu jot daana sikkar junnee jawharatul kamal te loolu musut koo baxi musut koo wàññil musut koo ëppal musut koo faat daal musta sikk sàkk ndax mën naa matut lu dul génn guddi la sikk sàkk ndax ëpp na wala manqué na mooy guddi gi ñu ko xibaaree moom soxna Fatima al-Madaniya muy doomu Cheikh Omar boobu guddi gi ñu ko xibaaree faddu gu baayam Cheikh Omar faddu kon loolu nekk na mbir moo xamee ne nii mbir mu màgg la Cheikh Omar yàlla defal na ko loolu waaye terewut si kar na ko si guddi googu kon ndaw la soo xamee ne ni amoon na ay jukko yuñ sant amoon na ay mbir yu màgg te itam demoon na ba nga xamee ne nii doo ko fekk moom soxna si lu dul benn mu ngi julli wala mu ngi tudd yàlla soxna si ku ko dikkalaan moom soxna Fatima al-Madaniya te danaa leen ci wax loo xam ne nii bëriwut bu muy am tamit moom amoon na ko mooy bokk na ci ñi muqaddamaloon ci tariqa Tijaan waaw Cheikh Omar radiyallahu anhu génn jigéen la muqaddamal pour muy mën a joxe wirdo
mooy génn jigéen gi mu sànni woon ci raw di yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doomam jooju soxna Fatima al-Madaniya nga xam ne gannaaw bu mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la njëkk a jur waaw kooku nag ñu ngi ko denc ca Bandiagara gi nga xam ne nii moom ngeen xam foofa lañ ko denc kon loolu dama leen doon ko nettali ngeen xam ne Cheikh Omar radiyallahu anhu loolu bokk na ci mbiram. léegi nag kon wax naa leen Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu bi mu juddoo yaayam nee na doon na woor te loolu su ngeen ko weddee wala koo xam ne nii amoo ci ngëm-ngëm nga dem seeti Nuurul Absar fi manaqibi ahli bayti nabil muxtaar bi ñu tarjamaal Cheikh Abdul Qadir Jilani da nga ko fa fekk. beneen bi itam fii ci Sénégal gi ngeen dëkk maam Khalifa Niass bi mu juddoo da doon woor kon loolu moom it yàlla defal na ko loolu bi mu juddoo ba ci suuru ngénteem lu bëree bëri bi màggee daf doon ko fàttali ko ak doon ko fàttali nit ñi. kon wax naa leen beneen sërif boo xamee ni itam bokkut ak Cheikh Abdul Qadir Jilani waaye moom bi mu juddoo bëccëgu weer koor da daan woor. beneen bi ñu continuer ba tey ci Cheikh Omar bokk na ci liy tegtale ne ku judduwaale la ak wilaya moom Cheikh El Hadj Omar radiyallahu anhu ci jamonoom bi mu juddoo ñenn ci ñi nga xamee ni yàlla da leen mayoon kasfu ci ñi dëkkoon ci Mauritanie ci borom xam-xam yi dëkkoon ci Shinqit seen borom xam-xam yooyu nga xam ne ni yàlla daf ko mayoon ak kasfu mu doon gis ay melxati leer yoo xam ne ni day jolli ci côté fi Cheikh Omar war a juddoo mu taxoon nag mu daan jugee ci Mauritanie daan ñëw ci gox bi Cheikh Omar war a juddoo ci alwaar di dem ak dikk daal moom booba Cheikh Omar juddoo gudde waaye mu ngi seen leer googu xam nga kooku itam dara la moom it am na lu yàlla def ci moom ndax nit ku juddoo gudde yaa ngi seen leer yi keroog bi Cheikh Omar juddoo ci alwaar nag mu daal di ñëw nag bi mu ñëwee mu gis leer gi mu daal di ñëw bi mu ñëwee mu ñëw ba yegg si foofu noonu fekk Cheikh Omar juddu nekk xale boo xam ne nii xale bu door a juddu la bu ko defee comme xale buy door a judd la moom it mu sant yàlla ci gis gi mu gis Cheikh Omar jël Cheikh Omar taf ko ci dënnam daal di ko fóon daal di xamal nit ñi ne bu ngeen gisee ma daan ñëw fii ci alwaar di dem ak dikk di jóge Mauritanie di ñëw dara andiwutoon ma fi lu dul leeru xale biy judd moom laa doon séen avant muy feeñ ci jamono moom nag nekk na xale boo xam ne ni buñ barkeel la wali yàlla boobu nga xam ne yàlla da ko loo defoon kasfu mooy ak uñeeku rek yàlla uñil la mbir yi ñu ñëpp mënta gis yow nga koy gis waaw dafa am yàlla daal day uñi ay mbir wan ko ñenn ñuy janoo moom di ko gis waaw ci nu ma ko mën a waxee loolu nag amaana ña ko ak ña ca egg ñoom nañ koy xamee keneen di ko xamee noonu bu ko defee moom kooku bi mu delloo ci Mauritanie yàggut dara si la faatu waaw loolu itam am na ci juddu Cheikh Omar bokk na si itam Seydi Mokhtar al Kunti benn bis dafay julli suba bi muy julli suba mu sujjóot yàggal sujjóot ga lool bi mu paree taalibe yi laaj ko ne ko yow de tey yàggal nga sa sujjóot gi lan mooy sabab bi mu ne nag dama dégg kaddu goo xamee ni nii duñ gis jëmm ja mooy haatif bu jugee ca côté maanaam kaddu goo xam ne daal mu ngi jugee ci côté yàlla daal si nu ma ko mën a waxee ñuy wax ne daal guddik tey gii nii am na ku si juddu ci dëkki nit ñu ñuul ñii kooku day bépp suuf boo xam ne nii dugg na fa suuf soosu dañuy mujj nekk ci ronam di ko topp mu ne maanaam danañ ko nangul daal di ko topp daal am na ku judd koo xamee ne ni kooku su màggee bépp suuf fu mu dëkk fépp fu mu dugg nit ñi danañ ko topp nit ñi danañ ko nangul mu ne man nag bi ma sujjootee maa ngi toroxlul yàlla ak di ñaan yàlla ba nga xamee ne ni bu mu xeeg si suñ suuf soosu moo tax nga xam ne yàlla ku yéeme la ñaan googu mu ñaan bi mu sujjootee loolu dafa def jeexit bi Cheikh Omar di dem màkk te loolu buñ ci yeggee da ngeen ko xam Cheikh Omar ba léegi fu wëlli yàlla ba mu nekkoon Seydi Mokhtar Kunti ba léegi Cheikh Omar mënu faa jaar moom it waaw mënul fexe ba jaar fa Cheikh Omar jaaru fa tegut fa tànkam sax nag waaw loolu kon kéemtaan la kon mën nañoo taxawaale foofu noonu bu ko defee danañ continuer incha allah loolu ci mbiri Cheikh Omar la seen mbokk la Ousmane Sylla Kaw Kaw lépp lu ci jub ci yàlla la bu amee lu ci dëng wala lu ci manqué ci sunu matadi la fekk te yooyu ñun lu ci gën a leer lañ ci jubloon wasalaamaaleykum wa rahmatullah